wooyee suñu manifestation ñu ñëw dëggal leen ni ñu doole peuple moo ko yor te li am fii nii du parti du mouvement mais peuple bi mooy exprimer wu ñu dañu xam loolu dañ tey li nga xamante ne aaye nañ ko nii jàppoon naa ne buñ ko autorisé woon ci lay gën a yomb danañ ñëw def li ñuy def wax li ñuy wax yëpp ci yar ak teggin kenn ko di ñibbi si kër violence do am mais aaye gi ñu ko aaye te tënkuñ ko pour ci jaay doole benn loi su mënta ñëw ñu wax ko mu leer lii moo ko tere loolu nag day wane ki nga xamante ne moo ñu jiite muy Macky Sall li nga xamante ne depuis mu nekk fi 2012 ba léegi ñu ngi koy def ci réew mi loolu mooy jaay doole ak jéem a intimider peuple bi pour noot leen te Thomas Sankara dafa am lu moo xam dane woon nous n'avons pas besoin d'un peuple vaincu mais nous avons besoin d'un peuple convaincu ab peuple da nga koy convaincre da nga koy liggéeyal ba mu gëm la ba nangul la ba ab peuple kenn du ko xeexal moom di ko jaay doole jëm ko noonu loolu kenn mënu ko amoon na ay nit yu ëppoon doole foofu ku mel ne Ben Ali bu Tunisie ay nit yu bañ ëppoon nañ ko doole jëloon nañ seen ay policiers lu yaakaaroon nañ mais ba peuple ba jógee dañoo daal kon Macky Sall li ñu wax mooy na dellu ginnaaw ci li mu nekk Ousmane Sonko ñun dañoo pare pour joxe suñu bakkan ngir mu egg pare ku pare ki jox bakkanam nag damaa yaakaar ne képp ku taxaw na da nga yaakaar moom ngay président ngay ministre ngay armée damaa yaakaar ne dangaa doog a xamal nga wax Ousmane Sonko toppuñ ko ndax ñun dañ ko bëgg nii rek fanatisme taxuñu topp dañoo gëm discours am gëm ci lu muy woo gëm parcours am gëm ko début à la fin amul dara loo xam ne wax nañ ko te ñun ñu koy lam-lame loolu moo tax projet bi ñu gëm bi ñu tegal lañ gëm te ñun Sénégal suñu situation ñun ñëpp xam nañ ko